لا يكفيني أقدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوسي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أنت رحيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز الذي أطيب إيستي إذن يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي اللي اخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي اللي اخترت يا الله ربي بما يسره الأسبان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد جاء الحمد لرب الكريم لا شريك له وسالي اليوم نوحا ساتها الملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا الخلق من يختار من براء ناجيته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من لمن فريئا رحمن وابل جميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن وقراء
ngay jëmmi Serigne Fallou ci kaw suuf ba bésu Cheikh Mouhamadou Fadel bi bu teroo lépp lu muy jëf rek ci sa bunt bi la koy jaare ren it mu amoon ci pas-pasu lépp li nga xamee ni moo war ci bés bi rek moom mu xam ni moo ko war a gàlloo ndax dafa jàppee boppam ni taalibi ci kër gi ba képp ku fi taalibi di sàkku rek ni muy doxee rek moom pas-pas boobu la am ngir wéyal ko ngir sàkku seen ngërëm ndax wér na ko ni bu làqee sa ngërëm rek làq ngërëmal Xaadimal Mustafaa kon looloo waral lépp lu muy jëf rek gis-gis boobu la jàmm mu ne amul lenn luy tee lii pas-pasam mu matal bésu Cheikh Mouhamadou Fadel la nga xam ne bés la boo xamee ni képp kuy jullit war nga koo màggal ndaxte mooy bés bi nga xamee ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca la rañaane woon suñu borom nit ñu jullit kon nag kuy jullit ku nekk war nga koo màggal te Cheikh Mouhamadou Fadel daan wax lu am solo mu ne sang ba dañ lay rek mu ne cëpp kon nag loolu ngëneel lu Serigne Touba la ndaxte dañ ni gan ak àdduna Cheikh Mouhamadou Fadel ci bés bi day firndeel ak dëgëral liggéey Serigne Touba ndax dégg nañ mag ñi daan wax naan Cheikh Mouhamadou Fadel moom fu mu gën a jiwoon àdduna fu dul ci Serigne Touba Serigne Touba dina sàkku ji ci moom ndax lu ko suñu borom defal muy ngëneel suñu borom kon nag ndok ba mu ko wàccee ci keppaaru Xaadimal Mustafaa muy firndeel ni Serigne Touba moom kenn la amul morom ci boromam kon bu fekkee moom suñu borom dimbali na ko ba mu bokk ci njaboot gi kon li ko war rek mooy ànd ak tamit ni xeeb na ko lool ndax xam na lu mu jëf rek war naa jëf lu ko raw te ndaxte yéene moom du lu ñu misaal waaye nga dooli ko dimbali Mbàkke ba fan yi gudd te tamit wér gi toppatoo ji mën gi am mook ñi mu àndal ñëpp mën gi yokk ak pas-pas bi gën a yokk ba bu jotatee mu doon loo xamee ni gan ñëpp dañuy ñëw tal ni nga ko bëggee te lépp lu ci taluwaaye ki ci jëfandikukaay mu doon loo xam moom moo koy fàggu noppale te mu ko ànd ak mbooloo mi nga xamee ne sa mbooloo la muy Saxaadatul Muridiin am mooy mbooloo mi ànd ak moom nekk ci keppaaram ngir fas yéene laa liggéeyal ngir sàkku sa ngërëm di ko defit ci kilifteefu waajuram muy sëñ la muy sëñ mi nga xamee ne mooy sa lépp mooy sa jëriñ mooy sa lépp mi ngi leen di ñaanal waajuram wii ci wet bi muy sama maam Awa ak ñëpp ñi nga xamee ne ñoom nga jaboote suñu borom guddal seen fal te wér si cër waaye loolu Mbàkke nga jiitu ci yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér ba yéeneem ak yéene mbooloo mi yëpp Mbàkke nga fekk ko suñu borom tëlewul dara ci coobaram lay jëfandikoo waaye ñun suñu sag nga suñu ndimbal nga suñu wéttal nga suñu taar nga yàlla mi nga xamee ne tëlewul dara yàlla na la fi téyel boppam ci kattanam te téye googu yàlla na ànd ak wér akuk mën akuk tal ba mbooloo mi Cheikh Moustapha àndal yëpp muy Saxaadatul Muridiin ak ñi nga xamee ne dañuy sowee ci kër gi yëpp ak bu mu fi mën a dooree rek ñu matal seen yéene ci yow ndax yéene yi Mbàkke yaatu na te tamit xam nañ yaa ngi ci mën a dimbale rek ndax tamit ñun yaay Serigne Fallou gisuñu kenn yow rek yaay Serigne Fallou te ku xamit ràññee xam ne yaay Serigne Fallou kon ñu ngi lay ñaan ci màggalu Cheikh Mouhamadou Fadel bi yàlla na ñëpp yokk yàlla na pas-pas yëpp gën a dëgër yàlla na nu mën li nu bëgg te defal la ko te dara bañ la caa mooy. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi ziar yëpp tey tuub bu baax kaddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanamu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk
soxna si Mbàkke ñoo ngi lay ziar ci turu daayira Saadatul Muridina gépp di la ñaanalit suñu borom yàggal la fi te nga ànd ak wér te ñu sax ci di la liggéeyal ba làq ngërëmul Serigne Touba fii ci yow ñoo ngi koy sàkku te ñoo ngi la koy ñaanalit nga yàgg fi lool. di ziar sunu sang bu baax bi Cheikh Mouhamadou Lamine moom Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér te ñu yàgg koo liggéeyal. di ziar sunu bàjjen soxna maam Awa Mbacke di ko ñaanal moom it mi nga xam ne liggéey bi daanaka moo ci sunu kilifa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. ci noonu ñu ngi ziar Cheikh Modou Moussa mi nga xam ne moom lañu àndal liggéey bi xam naa ne kàddu yi dari ndigal te mënuñu koo ñàkk a jëfe waaye daayira Saadatul Muridina ñëw nañ ci nin daan ñëwee di la ziar daan nañ ko def saa bu màggal gi desaan benn fan ren mu mel ni jamono ji doxee tax ñu def ko ci bis bi ci suba gi waaye yéen a jën amoon démb ak bërki démb tey lañ ko gën a am pas-pas bi nga xam ne moom lañ amoon démb ak bërki démb tey jii lañ ko gën a am kon Mbàkke daayira bi nee nañ ziar baa ngi nii te xeeb nañ ko lool dafa fekk ni jamono ji moo xat ci ñëpp waaye xeeb nañu lii ñu indi lool te it ñoo ngi ñaan bu nu ko sañee buñ la sañee ñaan ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ba ñun ñëpp ñu am ay xéewal te boo ko ñaanee Cheikh Modou Fadal waat nañ ci yàlla ni mën na ko te danañu ko defal loolu ñoo ngi la koy ñaan di la ko dagaan ngir mbooloo mi kat dañoo doon ay ndaw te am yéenay liggéeyal Serigne Touba te ñenn ñi toll ci jàng ñenn ñi toll ci jàng métier ñenn ñi toll ci wut te daanaka amaguñu dara te fii lépp a ngi fi te it duñ ko wuti fenn fii la ñu Serigne Touba sédde fii képp lañ koy sàkkoo te buñ ko fi sàkkoo danañ ko am kon ñoo ngi la koy dagaan ci barkeb Cheikh Modou Fadal ci barkeb bis bi nga ñaanal ñu am xéewal ndax bëgg nañu kat pas-pas ba nu amoon ci ni màggal gi bëggatuñ sa dërëm dem ci pas-pas boobu la ñu am ba léegi pas-pas boobu képp la ñu am loolee nag ñoo ngi la koy dagaan di la ko ñaan nga dogul ñu ci barkeb bis bi ñu am ay xéewal di ko indi fii di fi liggéeyal Serigne Touba te loolu boo ñu ko ñaanalee Serigne bi dina ko def maa ngi tuub bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi bés bi moom lii dong la laaj ku ci réew ak ci jëf te loolu wane ngeen ko te lii dugguleet ndaxte at mu jot ngeen def ko at mu jot ngeen noppal ko ci bés bi nga xamee ni moom lay màggal waajuram gu tedd ga nee na kon mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax li ngeen wax yëpp dégg na ko te mi ngi leen di kalaame borom bés bi bu neexee yàlla lu ci waay sàkku rek di nga ko am ci sàkkun bi lay doon rek waaye lu ci waay sàkku rek di nga ko am leen mi ngeen ñaanal ba fan yi gudd yaram bi wér xéewal yi yokk ba li ngeen dagaan lépp Sëriñ Fallu yàlla na ko def ci bés bu tedd bi te defal ko mboolem jur yëpp soxna saa leen sant baax leen gërëm